On a xam nga ñun Sénégal fepp lañu jang muy deug ba li ci mujj sax moy jang yi nga xam tane jang nañ ko fa ni mo téyé suñu bëti ni hmm waye nak du téy nak ñu dañ laal ci téré bi tay ngir xam li deug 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 lim hun bu la dino dino kessi di dino néna ma wax len dino néna ma wax len dino kessi di néna ma wax len kan moy sidi waye dama bëgg bala ma wax kan moy sidi ah goora nga wax ma téré bi nga tuddu na la tuddu sidi erama ana sidi erama waye dino kessi di sidi moy xali bu goor bi do and ak rama do jang ci école waye kirama sidi kirama nak buñ la waxé dañ nga xon sidi kirama dañuy gën waye dedet musuñu gën musuñu sék dara sidi kirama ay xar la ñu and jang ñu waye dino dino ki abdu da nga la ci kan moy abdu abdu rak la ci ansu waye kéro ba xamné abdu gay na jamono ansu bi dal khalima bi tomb ci daabi ba tax la bind le petit frère le beau petit frère qui nous est venu tour de sa courbe tout rose tout nu plus que sa canne bras pourquoi ne peut-on pas que je la tiens dans mes bras j'ai tout ça sa tête tire tire doucement maman n'a rien dit est-ce que tchoum Falak ma Yassine. Hey! Dama bëgg ni tax xissé motax. Dama ko bëgg firi, jëg di xissé bi. Le petit frère. Néna le petit frère moy rak ji. Le beau petit frère. Rak bu rafet bu taru bi. Tout rose tu ne. Ah dem na yaramu neen xonk lol. Ma nga xonk tour te def yaramu neen. Skay. Plus que ça que ne pas. Néna ne pas ton pas. Ku nek kan koy téy way la motax bëgg ñu mu téy ko. Que la ci dans mes doigts. Lu tax bëgg ñu mu téy ko ci loxom. Plus que ça que ne pas. Ku nek kan koy téy. Pourquoi ne vaut ton pas que la ci. Way am bëgg ñu mu japp ko ci ay loxom. Way way dans mes doigts. Nena la la bop ba tere tere du sama mama nari Allah.